waaw ñu dikk ak yéen ci combat bi ndeysaan diggante Rafkat ak boy bi nga xamante ne ndeysaan mu ngi dëkk Ngunjaan Jak Mbine Mor vraiment ñu leen di présenter ndeysaan trophée bi vraiment Mbine Mor ndeysaan ak Rafkat ndeysaan arbitre baa ngi soufflé diggante Rafkat bu Ngunjaan Busna ak ki nga xamante ne ndeysaan mooy Mbine Mor combat bu nar a neex ndeysaan Rafkat bu Ngunjaan Mbine Mor nous sommes en direct sur la Légende TV Ngunjaan la voix royale télé askan wi ndeysaan Mbine Mor door na ko Rafkat jël na ko Rafkat door na ko Mbine Mor door na ko Rafkat jël na ko Rafkat door na ko Rafkat daan na ko waaw wala Mbine Mor moo daan Mbine Mor moo daan wala Rafkat daan na ko wala Mbine Mor moo daan Rafkat daan na ko Rafkat daan na Mbine Mor ndeysaan ndeysaan daan na ko ndeysaan daan na ko Rafkat daan na Mbine Mor ndeysaan ndeysaan o jant moon xale bi nga xamante ne war nañ ko bàyyi xel vraiment ndeysaan lii combat bi gaaw na ndeysaan nous voyons aussi Aliou Boy Fall xale bi nga xamante ne ndeysaan ak grand bi indi aussi Raf loo yëg loo yëg oh ndeysaan il n'a pas démérité ndeysaan ndeysaan Mbine Mor a ngi noonu ndeysaan looloy lamb ndeysaan day daan wala ñu